yépp As-Samadiyya TV à l'intérieur du Sénégal di ko tàmbalee Thiès Diourbel Fatick Kaffrine Kaolack Kédougou Kolda Louga Matam Saint-Louis Sédhiou Tamba ba Ziguinchor As-Samadiyya TV disponible ci sous-région bi Gambie Guinée Conakry Guinée-Bissau Côte d'Ivoire Cap-Vert Mali Burkina Faso As-Samadiyya TV ci àdduna wërngal këpp yéen ñi nekk Europe mu ngeen ko am ci Habali TV ASTV Roku IPTV Baobab Seetaan Média ba ci application As-Samadiyya TV bii nga mën a am ci App Store wala Play Store As-Samadiyya TV mooy kër gi leen di woon dëgg ak njëriñ. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi teewlu seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziara mu ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew di ziare bokki murid yëpp di leen ndokkeel ci bis bi ñu dëgmal di ñaar fukki fan ci aw tam xarit. xam ngeen ni ama alsasin di atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn 1346 mooy at mi sëriñ bi tànnoon ngir dëkkaale ji ak boroomam mu doonoon at mu tiis rawatina ña nekkoon njaareem. sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni cey alsasin at mile fu ngeen mën a nekk moo xam As-Samadiyya TV ak bépp réseau plateforme As-Samadiyya As-Samadiyya Media Group andi nañ leen lu bees tàq mooy li ngeen doon xaar As-Samadiyya FM rajo As-Samadiyya dikk na ci yaatal ay bànqaasam ba ku ne jot wàllam kudul malaaka ya ko wuuf ak yàlla ak ñamu ko wax yoneen ba ak ënglu badar yori mbiram di ko defar moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox la dala njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xéem. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. mbokku jullit ji mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit yorante bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi fii ci njaareem ci fan yi njëkk ci weeru muharram ci atum 1446 ñuy jiital ci kàddu yi di nuyu alxalifatul ham li tarixatil muridiya ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. tey nuyu it borom jumtukaay bi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi muy Serigne Abdou Samane Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàlla suñu borom defal ko tawféex ba mottali ay mbébétam ci liggéeyub sëriñ bi. mbokk yi nag su ma tuddee weeru muharram tudd barab bi ci njaareem yaakaar naa dina am ñu bëree bëri ci xel yi ci lu mu dem
ci sëriñ bi waaye ci ay bis yi nga xamante si ni ci la doon defee wàccaayam ngir ñibbi ca dëkkam bu tell boobu dëkkam bu sell boobu nga xam ne yàgg naa ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu delloo ko fa. ci weeru muharram wi sax ci la sëriñ bi ñëwee woon ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Njaareem comme ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee ci atum Lasasin muy 1330 bayitam yooyu siiw na lool raamu masiri ila Jurbel la daal Lasasin ba ci atum 1346 mu ñibbi Touba loolu nag 1330 ba 1346 fukki at ak juróom la kon am na ci barab bi fukki at ak juróom wàccaay yooyu nga xam ne nag moom la doon wàcce ci weeru moom la doon wàccaay ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru muharram ngir ñibbi Touba am benn dénkaane bu am solo boo xam ne daf ko dénkaane woon ci bis yooyu noonu te loolu am na lu ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind am na lu ci Serigne Sylla bind am na lu ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di doomam bind tey nag ñu dalal benn borom xam-xam Serigne Bassirou Touré bokk ci njabootu Serigne bi ngeen yàgg koo miin lool ci jotaay yu mel nii ci waxtaane Serigne bi ak mbiru yoon wi te muy loo xam ne it am na ci xam-xam ak ràññee buñ ko teeloo danañ ci jëlee loo xam ne it dana amal solo ñëpp ndax yàgg nañoo waxtaanee ci xutbatu Wamsasin ak ñibbi si sëriñ bi waaye mel na ni waxtaan wi moom dina nekk waxtaan woo xam ne day wéet ci ay kemam ndax ñu bëri benn dong lan daan jël moom nag mu fas yéene jëral ñett yooyu yëpp ngir jàngatandoo ko kon xam naa ginnaaw bi ñu ko joxee dañ ko jox mu nuyoo li ñuy njëkkee laaj bu njëkk bi rek mooy lan mooy nenkaane boobu ak ñan ñoo ci bind sëñ Bassirou ak ci waxtaan wi ci ñan nga koy sukkandikoo bu soobee yàlla nag ñu soog a dugg nag ci waxtaan direct bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyai llahi almuqarrabin maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mi ndéef yi tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen di ñaan ngërëmal yàlla lu mag li yàlla nekk ci alhabdul xadim te mooy jaamub yàlla bi tey liggéey yaakoon yorante bi sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyu bi as Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko waaye di nuyu sëriñ Abdou Samad bi nga xam ne mooy kilifa ak As-Samadiyya TV wala As-Samadiyya Média ñi ngi nuyu tamit sëriñ Galas Bamba Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu bokkal jataay bi di sàkku ci moom mu jot leen ñu nuyoo bi ci mboolem téléspectateur As-Samadiyya TV ginnaaw loolu ñi ngi ziar bu baax a baax mboolem jullit ñëpp rek di ndokkeel ñëpp ci at mu bees bi waaye di ziar sëriñ Mouhamadou Mokhtar bi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Modou Moustapha ginnaaw loolu sëriñ Galas ni nga ko laajee li ñuy waxtaanee dañ koy tuddee xutbatu Wamsasin noonu la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana tuddee waaye bu ñu demee ba tey ci sëñ Sylla moom itam xutbatu Wamsasin la ko tuddee sëriñ Baara moom itam bind na ci kon day mel ne ci ñett yooyu la ñuy sukkandiku muy lu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind lu sëriñ Baara bind lu sëriñ Sylla bind kon li ñuy wax nii ci foofu lañ koy sukkandikoo te xutbatu Wamsasin mooy waxtaan
wi nga xam ne moom la sëriñ bi def ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn loolu mooy xutbatu Wamsasin te xam ngeen ne at moomu di Wamsasin sëriñ bi lim ci jot a nekk ci kaw suuf fukki fan la ak juróom-ñett ndax première muharram moom la ba altine 18 muharram sëñ bi wàcc liggéey loolu fukki fan la ak juróom-ñett kon waxtaan woowu discours boobu sëñ bi defoon ca Wamsasin ca mooy discours bi mujj a dajale mbooloo mi wax ak ñoom loolu mooy xutbatu Wamsasin sëñ Galas. jërëjëf sëñ Basiru ci ubbi ko am solo boobu noonu maa ngi fàttali ne ñoo ngi ànd ak yéen ci As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM ci fréquence bi di 102.9 ñoo ngi ci ànd ak yéen di fàttali it ne jàkk ji nga xam ne moom lañu nekk te moom lañuy defee jotaay bi di jàkk ju barkeel jàkk ji nga xamante ne si ni mi ngi fii ci njaareem sëriñ bi fi la daan jullee ay julli farataam ci mooy julli juróomi kon muy jàkk ju barkeel boo xam ne ci la ñuy defee jotaay bi ngir barkeeloo ci kon sëñ Basiru ginnaaw bi ñu xamee turu li ñuy waaj a def ak ñi nga xam ne ñoo jot a bind kon bëgg nañoo xamit li mu làmbool ndax mel na ne mooy kàddu yi nga xam ne wala dénkaane bi nga xamante si ni sëriñ bi moom la mujj dénk ay taalibeem kon beneen laaj bi nga xam ne moom moo ci topp rek yëf yi ci yan jamono la ko sëriñ bi defoon ak lan la waxtaanu làmbool ma lay tuddee waxtaan wala xutba wala dénkaan ak bu mu ci mën a doon rek lan la làmbool. jërëjëf sëriñ Fallou Galas xam naa xutbatu Wamsasin dañuy njëkk a sard indi li ci Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana bind bu nu noppee indi li ci Sëriñ Baara indi bu nu noppee indi li ci Sëriñ Silla bind bu fekkee waxtu may nañu ko nag bu nu paree ñu sottee nag taxliix bu dee li nga laaj Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana dafa wax ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa digal nit ñi ñu daje kañ bisub gaawu fukki fan ak juróom benn ci muharram atum Wamsasin mooy 1346 kon day mel ne gaawu la sëñ bi woote woon ndaje moomu baada salaatil asri la Cheikh Mouhamadou Diop daan wax ginnaaw tàkkusaan kon samedi fukki fan ak juróom benn ci muharram ginnaaw tàkkusaan la sëñ bi waxoon wax ji kon day mel ne fukki fan ak juróom benn ci tamxarit Wamsasin 1346 ba fukki fan ak juróom benn ci Wamtasin mooy nekk téeméeri at yi kon day mel ne fukki fan ak juróom ñett ci weer wi ñu nekk la téeméeri at yi di mat moom xutbatu Wamsasin boobee kon ginnaaw tàkkusaan it la ndaje mi amoon Cheikh Mouhamad lañu dara nee na nag sëñ bi ba mu dajalee mbooloo mi bañ daje li mu leen njëkk a wax mooy kam haadal yawmu min ash-shahri tey la ñaata fan ci weer wi ñu ne ko sittata ashara tey la fukki fan ak juróom benn kon fukki fan yi ak juróom benn ci tamxarit atum 1346 moo tolloo woon ak le 16 juillet 1927 nga xam ne kon le 16 bii weesu tey le 16 bii weesu la am 97 ans ci atum miladiya waaw juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñaar waaye fukki fan ak juróom-benn moom itam ci weeru muharram wi di talaata ci la am moom itam téeméeri at ci atum hijriya bañ na ko tey la fukki fan ak juróom-benn mu ne maa ngi leen di dénk dal ak dalal njaboot gi loolu la njëkk a dénkaane aleykum bi sukuni wa taskini iyaalikum dal fexe njaboot gi tamit dal
waaye maa ngi leen di dénk ngeen néewal wëreelu bi ak tukk bi ngeen néewal ko lu dul li munta ñàkk ba ci bisu gàmm ga wala ba weeru gàmm ga jeex na ngeen dalal njaboot gi bàyyi wëreelu bi ak tukki bi ba gàmm lu mën a ñàkk lu mënta ñàkk ba ca gàmm ga wala ba weeru gàmm ga jeex noonu la ko Cheikh Mouhamad Lam ñu dagan indee ila yawmil mawlidi aw ilan silaaxi shahril mawlidi ba loolu jàllee mu ne yéen nit ñi na ngeen jaamu seen boroom ma nga xam ne moo leen boyal moo leen tënk ngir ngeen jaamu daal ni nag am na ñoo xam ne nag suñ boroom moo leen tënk ba tax mënuñu koo jaamu benn mu tënk leen ngir li ñu wedd yàlla wala bi ci des ñu tënk leen ba mënuñoo jaamu yàlla ngir liñ am ay bàkkaar lam ya'buduhu yaani aslan walam yuhsinu fi ibadatim am na ñoo xam ne nii seen kéefër moo leen tënk ba jaamuñ yàlla moom benn yoon ñi nga xam nag seen bàkkaar moo leen tënk ñooñu buñ dee jaamu yàllaat duñ rafetal jaamu yàlla gi mu ne wa min xaqi man allamakum awaamirahu allati tuusilu ila aljannati wa tufarrixukum bila tarahin abadan alaykum an tutiicuhu wa tamtasilu xata tafuusu bi tilka saadati al abadiya allati la shaqawata maa wala baxdaha mu ne bokk na ci xaqi ñi nga xamee ne ñoo leen di xamal ndigalu yàlla yi nga xamee ne moo leen di àggale ajjana moo leen di bégal mbég moo xam ne nii ginnaaw mbég moomu mer wala lu dul mbég du ci toppati kon ki ñëw di leen xamal li yàlla digle kookee am na àq ci yéen ngeen topp ko te jëfee ndigal yooyu ngir ngeen texe googu nga xam ne mooy texe gu sax gi texe gi nga xam ne ak texe di néewul ant ak moom te ginnaawam ak texe di amul mu ne min xaqi alaykum is allamakum manahiyahu allati tajurru ila naar wa tuxsi wa tatrux abadan bila farahin an taqbalu wa tajtanibu xata tafuusu bin najaatil kaamilati wa raaxati daaimati mu ne tamit bokk na ci xaq ki nga xam ne da leen di xamal li yàlla tere yàlla yooyu nga xam ne moo leen di xëcc jëmaleen sawara moo leen di gàccaal ba faw gàcce goo xam ne mbégte du ci toppaat kookee ñëw nag di leen xamal li yàlla tere kookee am na àq ci yéen ngeen nangu loolu mu leen tere ngeen moytanu ko tere yooyu mu leen di tere ndax ngeen mën a mucc gu mat sëkk am noflaay bu sax dàkk kon lii la wax kon ki ñëw di la digal li la yàlla digal kooku da nga ko am na àq ci yow nga topp ko ki ñëw di la tere li la yàlla tere kooku am na àq ci yow nga topp ko lam lay tere nga bàyyi ko ginnaaw loolu mu ne alaykum bi tawjihi nasarikum wa himamikum ilal masalatayni nee na digal naa leen ngeen xool def seen yitte ci ñaari masala yi ñaari masala yi mooy lan an taalamu ma umirtum bihi wa tafalu bu njëkk bi ngeen xam li leen yàlla digal ba noppi def ko ñaareel ba wa taalamu ma nuhitum anhu wa tantahu ñaareel ba ngeen xam li leen yàlla tere ba noppi ngeen bàyyi leen yàlla tere kon seen yitte yëpp seen xool yëpp seen yitte yëpp jëmaleen ko ci ñaar yi xam li yàlla digle te ne ca xam li yàlla tere te ba ko wa suddu aydiyakum ala haatayni al masalatayni gis nga ñaar yii sëñ Tuubaa nee na ngeen ci ngoy na ngeen ko téye ak seen loxo ba mu dëgër muy ñaar yii xam li yàlla digle te ne ca xam li yàlla tere te bàyyi ko mu ne fa innahuma ñaar yii xam li yàlla digle ne ca xam li yàlla tere bàyyi ko ñaar yooyu xulumul awwalina wal axirin xam-xamu ñu njëkk a jaag ñu mujj ña ñëpp seen xam-xam génnul loolu xam ndigal yàlla ne ca xam tere yàlla yi ba ko mu ne yaani bil amali bi muqtadahuma sabaxa man sabaxa xam ndigalu yàlla yi ba noppi ne ca topp ndigalu yàlla yi xam tere bi ba noppi ba ko teet ko
lii ku raw ca nga rawee ku jiitu ca nga jiitoo ku gën ci nga gënee ca ñu njëkk ña ak ñu mujj ña wa faddala man faddala min al awwalina wal axirina kon ci ku gën ci nga gënee ku raw ci nga rawee xam ndigalu yàlla yi te di ko jëf xam tere yàlla yi ba noppi bàyyi ko te lii sëñ bi digle fii mooy at taqwa mooy ragal yàlla te sunu borom wax wala xad wasayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha ña jiitu woon ak ñi mujjoon lañ leen dénk benn dénkaane la mooy jëfee ndigal bàyyi ngeen ragal yàlla te mooy jëfee ndigal bàyyi tere yi lu ci sëñ bi teg mu ne suma xaala wajtahidu fi salawaati alxamsi wa sadaqati wa duaai borom xutbatu am sa seen ak Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana nee na sëñ bi waxee lii ba noppi dane na ngeen farlu ci julli juróom yi na ngeen farlu ci sarxe na ngeen farlu ci ñaan kon ca takkusaan ja lii la ca sëñ bi wax borom xutbatu am sa seen ak Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana nag teg na ca nag ba sëñ bi jullee timis ba noppi génn na am lu ca xewaat xëy na loolu buñ jeexalee jataayu tàkkusaan ba noppi danañ ci ñëw waaye daal Cheikh Mouhamadou Dagana moom lii la nettali sëñ bi daa génn ginnaaw tàkkusaan samedi fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram dimanche ja altine la sëñ bi wàccub liggéey sëñ bi altine le 18 juillet la wàccub liggéey tubaab bi nag ñoom le 19 juillet lañ bind parce que ca talaata ja lañ ko yegg waaye 18 muharram la sëñ bi wàccub liggéey loola la Cheikh sëñ Mbàkke bu sa bind sëñ Mouhamadou Diop Dagana loolu la bind sëñ Baara loolu la bind borom Tuubaa sax gis naa ci kataballah yi fu mu bind ne ki bind araf yi mooy ki daje boromam ki dellu ci boromam ginnaaw bi mu jullee yor-yoru altine kon altine le 18 muharram tolloog le 18 juillet ci la sëñ bi dellu ca boromam kon benn fan wala ñaari fan la ko jiitu ca takkusaan la waxoon lii gàtt tànk gàtt lamiñ farlu ci jaamu yàlla ba noppi ku lay digal topp yàlla nga topp ko ku lay tere li yàlla tere kooku nga topp ko ba noppi nag sa yitte jëpp sa gis-gis yëpp nga jëmale ko ci xam li yàlla dig leen te ne ca xam li yàlla tere te ba ko daan ne wasuddu aydiyakum ala haatayni masalatin ñaar yi daal na ngeen ci ngoy ak seen ñaari loxo mooy xam li yàlla digle te ne ci xam li yàlla tere te ba ci ne ku raw ci nga rawee ku gën ci ñaar yi nga gënee farlu leen ci julli juróom farlu leen ci sarxe farlu leen ci ñaan kon borom xutbatu am seen Cheikh Mouhamadou Dagana lii la indi ci jataay boobu nga xam ne moo am keroog ca takkusaani samedi 16 muharram tolloog le 16 juillet 1927 nga xam ne ñu ngi ci toll ci téeméeri atam talaata fukki fan ak juróom benn ci atum wamtasin mooy nekk téeméeri at yi ñu ngi ci tey le 10 le 16 bi weesu ci weeru tubaab le 16 bi weesu ci la am 97 ans ci weeru ci atum milaade yi kon lii la Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana indi léegi nag mu des nag li sëñ Baar indi ak li borom jawaamihul kalim fi maa warada anil abdul xadim min holomin wa hikam indi. jërëjëf sëñ Basiru loolu am na solo lool kon man mënees naa wax ni ñu bëri ñuy wax ne le 19 sulet atum 1927 la sëñ bi gën a àdduna kon loolu saxut léegi li sax mooy 18 sulet 1927 ci la sëñ bi génn àdduna ci samedi ci fukki fan ak juróom benn ci bi mu jullee tàkkusaan ba noppi ci la génn wax kàddu yi nii bi mu ko waxee loolu mi ngi tombeek ci muharram ci même bis bi ci samedi fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram 1346 ci la tombe ba léegi bisim bi jullee tàkkusaan ba noppi ca la wax lii ba timis mu arrêté kon loolu la sëñ Mouhamadou Lam Diop Dagana nettali léegi kon ñu dem kon ci sëñ Baara wala Jawaamihul Kalim
ñu ne ko sëñ Baara kon nit si Mouhamadou Lamine Diop Dagana binde noonu la ci sëñ Baara binde kon bala ñoo dikkaat ci sëñ Dagana dañuy dem ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara xool lan la ci wax moom. waa kay Cheikh Mouhamadou Lamine Baara lii la ci wax bi anna al walida xadima rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama xabadahu llahu tabaraka wa taala ilayhi yowma al isnayni al muwafiq assaabina xasara min al muharrami ama wamsasin nee na waajur wa liggéeyaa ko na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga wuyu ji boroomam bisub altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru muharram atum wamsasin 1346 kon altine bii fukki fan ak juróom-ñett ci muharram wamsasin moo tolloog le 18 juillet talaata ba mooy doon le 19 ndax Cheikh Mahamadou Moustapha talaata bi la fi ñëw donc commandant talaata ba la ko yëg moo tax ñoom ñu bind le 19 bi ñu ko yëgee waaw waaye nee na baxdama nataxa bi lisaanihi xurufa haada wamsasiya mu ne wa kayfiyatuhu annahu salla suhra fi yowmi sabti falama faraqa min alsalaati amara munaadin yunaadi li salaati alxasri jaamiatan fajtamaha annaas inda almasjidi li xuduuri aljamaa suma salla bihim alxasra falama faraqa xamida allahu taala wa sana alayhi suma xaala nee na sëriñ bi tusbaar yi gaaw fukki fan ak juróom benn ci muharram tolloog le 16 juillet 1927 sëñ bi mu julee tusbaar ba noppi la joxe ndigal ñu yëgle ne na fi ñëpp julli see tàkkusaan muy jàkk ji ne ndax fi la daan jullee ba nit ñi dajee mu jiite tàkkusaan ba mu julee tàkkusaan ba noppi mu sant yàlla kañ yàlla suma xaala yaa ayyuhan naas uxbudu rabbakum yéen nit ñi jaamu leen seen boroom wattaqullah xaqa tuqaatihi ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla wafxalul xayra laallakum tuflixoon def leen lu baax ndax ngeen texe wa atiixu rasul na ngeen topp yonent bi soo xoolee dénkaane bii daanaka mook li Cheikh Mouhamadou Dagana wax ñoo yam ndax ragal yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum indi na ko ñoo ko bokkale waaye la ca toppaat lépp mooy ragal yàlla yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi mooy xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla tere te di ko bàyya loola mooy at taqwa définition bi loolu la li ci topp mooy wafxalul xayra def leen lu baax ndax ngeen texe kon ñi raw ñëpp ñi nga rawoon ci xam lu def jëf lu baax xam lu baax ne ca xam safaan bàyyi ko wa ati xeer solo gi mu wax mooy li Cheikh Mouhamadou da wax ne sëriñ bi nee na bokk na ci àqi ki leen xamal li yàlla digle ngeen topp ko ku ñu xamal li yàlla digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhul Khadim bokk na ci àqi ki leen xamal leen yàlla tere ka ci jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko doon kon wa ati solo ja da ngay gis ne ñëw na foofu sëñ Baara nee na hada axiru ma takallama bihi radiyallahu anhu wa ardaahu bihi anna wa kaana dalika axiru ahdihi fi dunya alfaniya wa awali ahdihi fi l axirati l baaxiya kon moom nii la ko indee te buñ ko doon tënk sëñ bi daal dane nañ jaamu yàlla te ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla te def lu baax te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne ca tusbaar ja la joxe woon ndigal ne nañ fi ñëpp julee ci tàkkusaan ñu julee ci tàkkusaan mu jiite ginnaaw ko nag mu wax lii kon mën nañoo dugg directement
ci borom jawaamihul kalim fi ma warada anil abdul xadim min ulumin wa hikam moom itam lim ci indi te mooy sëriñ Sylla te wax na ne téeram bii lim ci bind lépp lu mu déggee ci sëñ Tuubaa la gémmiñam noppam lu mu toxalee ci mbindum sëriñ Tuubaa wala ku wér mu toxalee ci moom koo ko toxalee ci mbindum sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy ay sursam mooy ay maraaji xam ci téere yi moom lu mu wax wa xaala aydan baxdama salal xasra imaaman lil jamaa yowma sabti saadisa xasara min awaasiti muharram xaama wam sa sin kon day mel dat bi ñoom ñett ñëpp dëppoo nañ ci ne bisub gaaw la woon fukki fan ak juróom benn ci weeru tam xarit dëppoo nañ ci at mi atum wam sa sin la day mel ne tamit dëppoo nañ ci ne wax ji ginnaaw tàkkusaan la woon ndax sëriñ Sylla nee na ginnaaw ba sëñ bi jullee tàkkusaan jiite mbooloo mi bisub gaaw fukki fan ak juróom benn ci tam xarit muharram wam sa sin lii la wax umirtum jamian bi imsaaki alsinatikum wala soomi buyutikum digal naa leen yéen ñëpp ngeen téye seen làmmiñ te gàttal seen tànk mooy ngeen téye seen làmmiñ te taqoog seen kër kon mooy la Cheikh Mouhamadou Dana waxoon bi taskiini wa tasxiin xiyaalikum maxa xilati dawaraani wal xayabaat mooy loolu maxal ittihaadi fi duhaay digal naa leen ngeen farlu ci ñaan wa sadaqati ak sarxe ak taxawal julli juróom yi bu ma kenn ci yéen nag ñëw fii di sàkku mbir ba weeru gàmmu ngi jeex li waral loolu nag mooy dañ leen nammal lu leen di bégal te di leen jariñ nammal leen lu leen di bégal di leen jariñ te du leen lor ci ñaari kër yi lañu ci boole nag mooy wax ji sëñ si la wax li balixa saahida minkumul xayb deme ne kon wax ji sëñ bi bëggoon na ñu jotli ko ba mu tasaaroo ndax dafa wax ñi teew woon yéen ñi teew dégg lii ma wax na ngeen ko jottali ñi fi teewutoon moo ne su ma axalaqal baaba wax taja baxani naas ila an laxiqa bi rabbi naas mu tëj bunt ba fatu nit ñi ba keroog muy dajeek boroomam kon sëñ Sylla moom itam lii li indi waaye indiwaat na tamit lu am solo loo xam ni mën naa ànd ak lii nee na sëñ bi mas naa woo ci barab ci al buqaatul mubaaraka njaareem gi ñu nekk nii digal ma dem tubaal maxruusa ngir sax fa maa mu dem feete ji Tuubaa daal ne ko njaareem gi pàkk bi mawdi xidmatin la barabu liggéey la wa daalikal mawdi israatin Tuubaa gee nag barabu noppal la kon ma ngay junju dem gi Tuubaa moom sëñ bi nee na ma sàkku ci moom ab dénkaane boo xam ne day mel ne dund ci man ci waxtu yëpp nee na sëñ bi tomb ci loxob ndey jooram bu barkel boobu ci kanamam tomb ci suuf bind ci waawan wa chiinan waaw la ci bind ak chiin nee na wa fassaraha bi xawlihi nee na mu firi ma waaw ji ne mooy waf'alul xayra la'allakum tuflihun def leen lu baax ndax ngeen taxe ni ko sëñ baara indee bu ci def mu ne chiin gi mu ne wala taqrabul fawaahisa maa shahara minha wa ma batana bu leen jege lu bon la ca feeñ ak ci lu nëbb nee na ma sàkku ci moom nag mu bindal ma ko ci aw këyit ni mu ko daan defalee nit ñi ngir xër gi ma xëroon ci taxoog moom fu mu mën a nekk ak barkeelu ci loxob ndeyjooram bu barkeel boobu nee na sëñ bi dama su ma ko bindoon ci këyit de ni nga ko bëggee dana diis ci yow te doo ko mën a attan ne ko fal wal alxayru fi maxtiira laka laa fi maxtarta ala nafsika ne ko yiw daal ak mbaax mi ngi ci lañ la tànnal waaye néewul ci la nga tànnal sa bopp nee na ginnaaw bi nag ay waxtu mu waat mu ne ma mën ngaa xaar mu ñëne ko dem gi Tuubaa nee na fa makastu maahu fa makastu onaalika maahu nee na ma des njaarim ak moom ilaa laylatil ittihaadi ilaa Tuubaa ba guddik ñaar fukkeel ga ba muy dem Tuubaa radiyallahu anhu wa nafaana bihi nafaan laa yanqatihu abadan amin kon gis nga ndénkaane bi nii la ko Cheikh Mouhamad la ñu dagan indee nii la ko sëñ Baara indee nii la ko sëñ Sylla indee radiyallahu taala anhum jërëjëf sëñ Basiiru yaakaar naa ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne bisub samedi la woon dëppoo nañ ci ne fukki fan ak
juróom benn ci weeru muharram la te mooy weeru tamxarit dëppoo nañ it ci ne ginnaaw tàkkusaan la woon kon loola it loolu yaakaar naa leer nañu foofu amul benn wuute xanaa bala ñoo jàllaat ci Sine Dagana li may laajaat foofu rek mooy lii mel na ni du jaage ni sëñ bi da ko bind muy nekk ay arab yuñ toxale ci moom waaye ay olof la yuñ traduire yuñ toxale ci moom. waa kay sëñ bi da ko wax ay wolof yu leer naññi ñi fi nokkoon dégg ko bañ fi jógee Cheikh Mahamad lañu dóob yaxal ko borom xutba borom jawaamihul kalim moom itam yaxal ko ndax da nga gis sax mu ne la sëñ bi wax ñi la ko waxee maa lafsuhu hakaza waaw kon ñoom ñoo ko traduire ci arab waaye sëñ moom olof yu leer naññi la ko waxe woon Cheikh Mahamadou Dagana nag da caa dolli ne ginnaaw ba tàkkusaan jotee la sëñ bi wax lii waaye sëñ bi dafa delluwaat ba julli timis mu jiite timis ba noppi mu woo Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana digal ko mu jàng njëlbeenu suuratul Baqara bismillahi rahmaani rahim alif laam miim daalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna walladina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun sëñ bi ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko lii mooy melaw ñi gëm yàlla yi alif laam miim yàlla moo xam li mu ci nam suñu borom ne téere boobu amul werante ak njub moo ci nekk ñeel ñi ragal yàlla ñen ñoo ñi ragal yàlla ñi gëm kumpa gëm yàlla ci kumpa di taxawal julli di dépenser ci leen yàlla wërsëgal ñi gëm lañ wàcce ci yow ak la jiitu te gëm bis penc ba suñu borom ne ulaa'ika alaa hudan min rabbihim ñooñee may wax ñoo nekk ci njubug seen borom ñooñee ñoom képp nag ñooy ñi texe sëñ bi ne ko ñii mooy melaw almuminiin mooy melaw ñi gëm yàlla ñoom daañoo mel ne ndab loo xam ne nii wala yegg boo xam ne nii kaw ga am na bën bën mën caa sotti suuf ga fatt ba dara du ci senn nga xam ne loolu loo ci def boo ñëwee da nga ko ci fekkaat kon melaw jullit dëgg jullit gu jullit matam gu ak jullitam mat mooy loolu mu ne ko dolli lam dolli mooy inna llaziina kafaroo sawaan alayhim anzartumuuhum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama llaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim sëñ bi ne ko taxawal xiif mu taxaw mu ne ko lii mooy melaw ñi wedd yàlla ci yéefar yi yàlla daa kaste seen xol ne ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla soo leen waaree ak soo leen waarul duñ gëm yàlla daa kaste seen xol ak seeni dëgg ak seeni gis ñooñi nag nga xam ne ñooy yéefar yi mbugal mu tar mbugal mag ñeel leen mu ne ko kon ñii mooy melaw yéefar yi mu ne ko ñoom kat daa mel ne ndab loo xam ne nii yegg boo xam ne ca kaw amul foo sotti ndox ngir ndox mën a dugg ci biir ndab li kon mënu fi caa def dara xam nga ndab yegg bu amul kubéer boo sottee day ragalaat wàcc ci suuf rek waaye du dugg ci biir loolu mooy leen wutaleeg ak biir jullit suuf gi fatt na waaye am na kubéer nga mën caa def dara loola des fa yëfër nag moom yegg la boo xam ne dana ñëmm noonu rek loo def mu ragalaat dem ci suuf mooy kon boo leen waaree ak boo leen waarul du tax ñu gëm mu ne ko jàllal mu jàll wa min naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun suñ borom ne ko sëñ bi ne ko taxawal ne ko lii mooy melaw naafeq am na ci nit ñi ñuy wax ne gëm nañ yàlla gëm bis penc waaye gëmuñu dañuy jéem a nax yàlla nag
waaye seen bopp la ñuy nax te yëguñu ko ñooñu nag seen xol yi dafa am feebar fi qulubi maradun fasaadahu la maradan yàlla dool leen feebar mu ne ko lii mooy melaw naafeq yi nag nañ mel daa mel ne ab yàcc ndab loo xam ni am na fooy sotti nga mën caa sotti mu dem ci biir waaye suuf ga daa bënn nga xam ne loo ci sotti du fa toog fa innahum kal awaani al maftuxati al masxubati al awaaqiri taqbalul jaala wala tusun kon ñett ñi ñoo fi nekk julit piir yéefar piir ak naafeq ci bëgg a ŋarale bu wéeteeg jullit ñi ne ay jullit lañ su wéeteeg yéefar yi ne dañuy nax ñee rek sëñ bi ne ko nag sunu borom wax gi mu wax ne yu'minuuna bimaa unsila ilayka lam ci jublu mooy alxuraan ñoom kat allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallaziina yu'minuuna bimaa unsila ilayka mu ne ko loolu mooy ñi nga xam ne gëm nañu alxuraan ji ñu wàcce ci yow mu ne ko wa maa unsila min qablika nag mooy lañ wàcce njëkk alxuraan ba alxuraan di ñëw mu ne ko nag li tax mu tudd fii mooy an nahyu ani taassubi tere parparloo ak ay parti ni ko yahuud yi defee ak nasaraan yi kon sëñ bi parparloo ak parti ak farfarloo bokk na ci nga xam ne ci mu jëm yeete na ci di ko tereloo nit ñi ngir li muy yàq dafa bari ndax bu fekkee mbooloo dañoo ànd te kenn ku ne taxas jëme sa wet léegi mbooloo ma tasaaroo kon lañ bokk nañ koy waxtaane ci seen biir waaye bu kenn ku ne bëggee nag mënul lëmm mbooloo ma daal di tas mu ne kon yahuudi ak nasaan yi ñoom dañoo def at taxasub moo tax yàlla tudd fii wa maa unsila min qablik xam nga yëfar yi yahuud nasaraan yi gëm nañ injiil waaye am nañ jafe-jafe ci gëm alxuraan yahuudi tamit gëm nañ tawreet waaye am nañ jafe-jafe ci injiil ak alxuraan kon Cheikh Mouhamadou da nee na su ma taxaw wala nag walam yaud xatta sallal xisaa al axira sëñ bi mu waxee lii ba noppi ginnaaw timis sëñ bi dafa delluwaat ba julli gee mu tëjuwaat ba fajar mu jiite fajar dimanche ga mu ne wa salla haadihi axiru salaatihi binnaas mooy mujjantalug julli ci jàkka ji ñu ne jiite ko mbooloo mi muy fajaruk dibeer kon bisu samedi fukki fan ak juróom benn lii moo ci xewoon guddik dimanche ga fukki fan ak juróom ñaar lii moo ci xewoon sëñ Bamba jëf sëñ Basiru kon mel na ni yaakaar naa ne loolu leer na ni ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana indee sëriñ Bara indee ko noonu sëriñ Silla it indee ko noonu ci samedi fukki fan ak juróom benn ci weeru Muharram weeru tam xarit sëriñ bi mu jullee takkusaan ba noppi woote ne am dénkaane bu mu wootee ginnaaw bu jullee takkusaan ba noppi ci jàkk ji nga xam ne moom la ñu nekk ñun mu am lu mu dénkaane ci bi mu jullee timis ba noppi it am na lu mu dénkaane bi mu jullee timis ba noppi ne bi mu dénkaane ba noppi dugg na ci jàkk ji nii ci la jullee gee ñëwaat julli fajar ci fajar googu nag bi mu ko jullee ci la mooy julli gi mujjee julli ci ak nit ñi comme ni ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana waxe kon baramaa jàll rek xëy na danañ jàll ci la ci nga xam ne moo topp ginnaaw bi waaye sëñ Bassirou lan moo gën a fës ci maanaam ci dénkaane bi lan moo ci gën a fës lu mu ci mën a li gën a fës ci dénkaane bi bokk na ca gàtt làmmiñ bokk na ca gàtt tànk ndax téye làmmiñ la wax ak takku kër yi ak farlu ci ñaan ak sarxe ak taxawal julli juróomi ni ko sëñ Sall indee ak ragal yàlla moom itam ñëw na ci sëñ Baara ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana buñ dee xool téye làmmiñ dafay lu am solo loo xam ni pour jullit bi mën a dund dëgg ak njullitam faw mu wattu làmmiñam faw mu sàmm làmmiñam ab jullit dafa war a góorgóorlu ci sàmm làmmiñam
ci lépp lu yàlla araamal ci jëw ci rambaaj ci wax ju ñaaw ci ŋàññi wax la ca ginnaaw dëgg farlu ci waxtoom yépp ci tudd yàlla ak jàng alxuraan ak dikkar ak jàng xasiide su yi amul nag mu noppi ci lépp loo xam ne nii mën na caa amee merum sunu boroom kon noppi ak gàtt làmmiñ dafa am solo sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne yonent bi sallallahu nee na saa yoo gisee sa xol wow wala nga jékki-jékki gis sa wërsëg tëju léeg-léeg nga gis ko naan damaa umu fan yi nee na saa yoo gisee loolu mel ne ku umu sa wërsëg tëju loolu jënti mu ne kàkk sa xol bi wow nee na xamal ne dangaa wax lu sa yoon ñëw kon lu am solo la moom wattu làmmiñ moom wattu sa làmmiñ te gis nga mbir yëpp wala yiw yëpp mi ngi ci noppi bu ñu demee ci xuqal bu kaa dañ fay fekk sëñ bi muy wax néegu wilaaya kenu ya ko yanu lam ci jëkkoon mooy sumtun noppi te kat dañoo wax ne man samata najaa ku noppi rek mucc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm yàlla gëm bis penc na wax lu baax te noppi te làmmiñ nag ndax bari ay gàkk-gàkk moo tax sëñ bi ne kon nañ wattu làmmiñ yi nañ téye làmmiñ yi kon nañ sàmm làmmiñ yi wattu làmmiñ wi ci lépp luy merloo yàlla te fexe ba làmmiñ bi nekk ci tudd yàlla ak jàng alxuraan ak jàng xasiida ak tudd yàlla ak digle lu baax ak tere lu bon lépp loo xam day lor ci jëw ak rambaaj ak ŋàññ nit ak xas nit ak gotti nit ak yépp ñu moytoni ko lislaam dafa woote ci ñu wattu làmmiñ yi wattu kaddu ci lépp loo xam ni warusu ko wax sun borom wax na ko ci alxuraan maa yalfizu min xawlin illaa ladayhi raqibun xatiid lépp loo wax rek am na ñaari malaaka yu koy bind lépp loo jëfit noonu wa inna aleykum la xaafisina kiraaman kaatibiina kon lu yonent bi sallallahu nee na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yadi julit dëgg-dëgg bi ak julitam mat mooy julit bi nga xamee ne musal na ay loxoom ak ay làmmiñam musal na ci ay mbokki julitam yonent bi nee na ko gëm yàlla gëm bis penc na wax lu baax te noppi lépp looy wax na nga ko xool bu dee lu baax nga wax ko bu dee loo xam ne safaan ba la nga noppi ca ndax kat noppi taar la ñeel boroom xam-xam waaye noppi sutura la ñeel ki xamul ndax ku wax feeñ kon wax lu baax ndàmb la koom la waaye noppit moom itam mucc la kon man sama sa najaa ku noppi rek da nga mucc kon sëriñ bi xam am solo gi téye làmmiñ am solo moo tax dénkaane bi mu mujj dénkaane mu tudd ci loolu Saalu ibnu Saad nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma garanteel ñaar yi ma garanteel la àjjana li ci diggante ñaari ŋaamam yi muy làmmiñ ak li ci diggante ñaari tànkam yi muy pëyam ku ma garanteel ñaari yooyu ne doo ci ma yàlla doo ci wax safaan def di safaan ba ma garanteel la àjjana kon loolu lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana wax kaddu jubli ci reetaanloo nit ñi kaddu googu mën na caa nuur ci biir sawara juróom-ñaar fukki nawet kaddu goo xam da nga ko wax rek ngir reetaanloo nit ñi waaye noonu tamit ngay waxee kaddu bu am njariñ doo jàpp ne am na solo sax yàlla fay la ci lu bari
fa asaabahum allahu bi maa xaalu ñëw na ci alxuraan wala xinoo bi maa xaalu mooy itam ñëw na ci alxuraan kon wax dafa dangereux moo tax nit ki balaa wax war naa xalaat tey wax lu am njëriñ wala mu noppi làmmiñ dafa bari ay gàkk-gàkk ba ci njëkk mooy wax la ca ginnaaw dëgg te xam nga boo demee ci Jawharu Nafis sëñ Tuubaa nee na nit ki su waxee la ca ginnaaw dëgg muy fen su ko defee fen woowu day génn ci gémmiñam naaw ba ci aras mu yëngal aras ne man maay fenu diw doomi diw ak diw yàlla na ko yàlla rëbb ko malaaka yi rëbb ko ñu bindal ko bàkkaar bu toll ne jabal Uhud te jabal Uhud buñ ko pësee war naa mat lu mat juróom benn milliard ci ay tonnes léegi nag ñu bindal la juróom ñaar fukki bàkkaar boo xam ne ni bu ne dana toll ne jabal Uhud te jabal Uhud 6 milliards tonnes la kon nga multiplier ko par 7 70 6 milliards fois 70 kon wax li ci ginnaaw dëgg lu garaaw la te làmmiñ moo koy def sëñ bi am na ku mu doon dénk ci mag ñi ne ko wa tarkunal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quraani bàyyi wax li ci ginnaaw dëgg moo gën jàng alxuraan te jàng alxuraan lu foor la lu màgg la waaye làmmiñ mooy jëw sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a raw say naas bàyyil jëw soo bàyyiwul jëw nee na doo raw sak maas te jëw nag booy lan nga wax ci nit ki directement ci jëmmam wala ci këram wala ci otoom wala ci soxnaam wala ci lu laal ci moom doomam nga wax ko loo xam ni bu ko déggoon du ko neex loola jëw la te jëw moog lekk nit ñoo yam ay yuhibbu ahadakum an yaakula laxma axiihi mayita fa karihtumuhu sëñ Tuubaa wax na ca Jawharu Nafis ne Aïcha wala Fatima ñoom wala Aïcha mas na am ku ko romb rek mu ne kii de yërëm bi ak a gudd yonent bi ne ko waccul mu waccu lumbu deret génn mu ne ko lii bu reesoon kenn mu laatee dugg sawara te yërëm bi moo gudd rek la wax kii di miccam mi gudd rek yonent bi ne ko waccul mu waccu lumbu deret ñëw kon loolu tamit làmmiñ moo koy def rambaaj yonent bi sallallahu nee na kuy rambaaj te mooy tuxal aw waxtaan ci anamuk yàq bari na cay diggante bu yàq te rambaaj kat moo fa jaar rambaaj kat moom yonent bi sallallahu nee na xetuk àjjana sax du ko xeeñ te àjjana da nga ko soree lu toll ne juróomi téeméeri kilomètre xet ga di la xeeñ rambaaj kat nag moom xet gi du ko xeeñ te bokk na ci li waral mbugalum bàmmeel mu metti mu tar mooy rambaaj waaye làmmiñ ba tey mooy weer nit ñëw wax la suturaam wax la biiram nga génn weer ko nettali mbuutam mi la waxoon yëpp làmmiñ moo koy def ŋàññi ak saaga ak rëbb yooyu yëpp làmmiñ moo koy def kon làmmiñ dafa bari ay défaut làmmiñ mooy def at taanu fil ansaabi as-saabitati fi saahiri shari làmmiñ mooy fekk nit ku judd ci diggante ndey ak baay nga ñëw naan diw ci la bokk ak diw bokk ci loolu làmmiñ moo koy def te yooyu yëpp ci gàkki làmmiñ la am kon làmmiñ daa wax ñaar moo am wax ju ñu ŋàññi ak wax ju ñu ñaaw sëñ Tuubaa nag nee na dee leen wax ju rafet bu loolu jàllee nag lu dul loolu ngeen maandu ca jàng alxuraan tudd yàlla digle lu baax tere lu bon su loolu weesoo nag ngeen jàpp seen ñàmbur gàttal seen làmmiñ xanaa xamu ne wax ñeent la ñeenti xaada wax mu am wax joo xam ne lépp safaan bi la lor la ak wax joo xam ne lépp njariñ la ak wax joo xam ne nii am na lor waaye am na njariñ ak wax joo xam ne nii moom amul njariñ amul lor amul njariñ kon ñeenti wax ji ñu am kon yooyu jar naa bàyyi xel kon sëñ bi xam làmmiñ ni mu amee dansé ni mu amee xatar li mën a wàññi nit ki ni mën a yàq àddina nit ki bari na tey ku ne ca kaso wa tëdd fa te la ko fa dugal mooy làmmiñam bari na ku ne ca bàmmeelam tey la ko fa dugal mooy làmmiñam sëñ bi ne kon ne nañu téye làmmiñ yi nañu gàttal làmmiñ yi ci wax safaan ba tey wax lu baax ba ci des mooy gàttal tànk yi bàyyi wëreelu bi
booy doxal ci aajo bu aajo ji noppee nga toog sa kër ndax jamono ji jamonoy noppi la ak taxoog sa kër la nag mooy farlu ci sarxe ak ñaan xam ngeen ne ñaan moom yonent bi mooy neen adduha wal ibaada ñaan mooy jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu yàlla mooy ñaan isid duha yan fa may si fa xubur wa yan fal hayya wa yujubul ujur loolee sëriñ bi indi ne ko ci masaalikul jinaan sarxe moom itam gis ngeen njariñ yi ci nekk sarxe day dàq di jañ balaa di jañ ay musiba benn sarax rek yàlla mën na cee jëriñ juróom-ñaar fukki nit tey am ku yelwaan nga ne nga wax mi daan mi wala ka ne ci kër ga tibbal jox ko kooko day am yoolub sarxe yow mi ko ni nga xamee ne yow noonu nga amee yoolub sarxe kon sarxe lu am solo la nga yëkkati sa alal jox ko ku ko aajowoo day jañ balaa day faj ku feebar kon yu bare bari am na ci rawatina as sadaqatul jaariya sarax yi nga xam ne soo faatoo dalay fekk sa bàmmeel yooyu it yu am solo la kon yooyu yu am solo la jël sa alal dugal ko ci jàkk ci sadaqatul jaariya la bokk jël sa alal dugal ko ci daara ci sadaqatul jaariya la bokk jël sa alal dugal ko ci hôpital ci sadaqatul jaariya la bokk fekk dëkk bu amul forage nga def leen forage wala teen ci sadaqatul jaariya la bokk fekk dëkk boo xam ne wala quartier boo xam ne dafa manqué ndox nga wut ay tiwo ñu fexe bañ am ndox loolu ci sadaqatul jaariya la bokk ndax dalay fekk ci sa biir bàmmeel bàyyi fi kaamil ñi di ko ñi ci jàng ci yooyu ci sadaqatul jaariya la bokk kon ñaan tamit sun borom moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yonent bi nee na ku dul ñaan yàlla daf lay mere nit boo ko ñaanee benn yoon ñaari yoon mu tàmbalee ñaxtu yàlla nag moom boo ko ñaanul ci lay mere kon ñaan mooy ngànnaayal jullit moo tax sëñ bi digle ñaan mu teg ci nag lu am solo kon sarxe day tax a am ngërëmal yàlla day tax a jege yàlla day tax a am cofeel ci nit ñi day tax société bi gën a jàppante gën a bëggante kon sarax am na solo lool lam ci tëj lam ci waxaat mooy iqaamatu salawaat taxawal julli juróom loolu nag lu am solo la lu ñor Serigne Touba la ndax Serigne Touba ba muy sos dëkkam bii di Touba benn mbooloo la fa ñaan te mooy mbooloo muy taxawal julli juróom wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu as-salawaatil xamsa dahban yaa hakim yow yàlla maa ngi la ñaan sama dëkk bii di Touba nang fi saxal mbooloo moo xam ne dañuy julli juróom ci dappatu yow yàlla mi aji xereñ kon looleet lu am solo la mat la foofu ba mu jeex mbooloo moom mu ne fa sëñ bi ñaan sëñ bi keroog ba muy wàcc liggéey di dellu ca boromam ci fukki fan ak juróom-ñett ci tam xarit atum wam sa sin bokkoon na mébét yi mu fi bàyyi woon naal yi mu fi bàyyi woon mooy jumaa yi Tuubaa jee te ay milliards ca dem du fu ñuy noppaloo du fu ñuy tëdd waaye fu ñuy julli juróom la kon naal bu toll noonu ko ko bàyyi ñu defal la ko sa ginnaaw ñëpp war nañoo xam ne kon julli juróom ñoroon na la rawatee nag nga bokk ca mu bokk ca la nga xam ne moom la mujjee dénkaane ndax julli mooy umudu diin mooy ñaareelu ponk diine sunu borom wax na ko wa xoomoo lillahi xaanitiin xaafisu ala salaati wa salaatil wusta wa xoomoo lillahi fa in taaboo wa aqaamu salaata wa aatu zakaata fa xallu sabilahum inna allaha ba ay ba jeex wa aqimi salaata inna salaata tanhe xanil fahsaayi wal munkari wa aqaamu salaata wa aqimu salaata wa aatu zakaata warka'u ma'a raaki'iina kon yu bare bare alquran ñëw na ci yonent bi wax na ci lu bare bare nee na sëñ Tuubaa wax na ko nee na bu bis penc baa li ñuy njëkk a xool ci jaam bi mooy julleem su baaxee lépp baax su baaxul peut-être yëpp dana critique sëñ Tuubaa nee na nit ñi fañ ñuy dekkee ak fañ war a bis pencee daa soree ku doon julli sa yoolub julli la ñuy wut nga war ci dem ku daawul julli nag dañuy dëpp sa kanam jàpp sa tànk di la diri ba foofu li yëpp sëñ Tuubaa wax na ko kon sëñ Tuubaa fonk julli gis nga la mu wax ca sawaru si xaar ci julli
atte yam ci wax yooyu yëpp day wane ahamiya bi mu am sëñ Tuubaa fu mu mas a jaar dégg ngeen ñu ne fii sëñ Tuubaa dafaa julli woon ba tey ñu ngi koy màggal bi doon dara julli ci géej géej fu ne kon loolu day wan ahamiya bi sëñ Tuubaa joxoon julli te programme sëñ Tuubaa julli da caa bokk moo tax mu ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaatal xams dahban yaa hakim ndax ñaari bàkkaar mu am muy bàkkaar bi nga xam ne mooy alfaxsha ak bàkkaar bi nga xam ne mooy almunkar alfaxsha mooy bàkkaar bi nga def fësal ko ñëpp gis ko booba la ñuy tere booba lañ mën a tere nit ki mu bàyyi ko waaye bàkkaar bi nga xam ne nag nit ki day làqatu ci biir këram di ko def loolu la ñuy wooye almunkar julli nag bu nit ki jullee nam war a jullee dëgg julli ga day dox diggam ak bàkkaar bu feeñ day dox diggam ak bàkkaar bu nëbb inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari kon gis nga daal xutba bii xutba bu am solo la dénkaane bu am solo la boo xam ne buñ ci jàppee jëfandikoo ko ni ko sëñ bi diglee suñuy jafe-jafe suñuy xat-xat suñuy gàllankoor addina ak alaxira dana deñ te danañ am liñ bëgg ci addina danañ am liñ bëgg ci alaxira ndax kat yàlla yonent yi mu yónni yëpp ak alxuraan yi mu wàcc yëpp ak téere yi mu wàcc yëpp 104 téere yëpp mooy jaamu yàlla képp wéetal yàlla jëfe ndigal yi bàyyi tere yi kon ndénkaane bi mi ngi nii ndénkaane bu am solo la. jërëjëf sëñ Bassirou ci kàddu yu am solo yooyu noonu loolu yaakaar naa ni jëraatul teg dara ndax bokk na ci am solo julli gi rek mooy jàkk ji ñu koy defee jàkkaam rek fi la daan jullee boo génnee jàkk ju ji fi nekk ci jamonoom la ko fi samp kon sëñ Bassirou xam naa laaj bu mujj bi rek mel na ni lii nii bi nga ko waxee mi ngi nekkoon ci ma fàttaliwaat ko fukki fan ak juróom benn ci weeru Muharram ci atum 1346 tolloog 16 juillet 1927 bi mu jullee takkusaan ma la def lii julli timis julli gee seen comme ni ko seen Dagana waxee ba ca samedi boobu noonu ba ca dimanche ga ci fajar ga bi mu jullee fajar bu pare nag ca la fajar googu la mujjee julli ci nit ñi mel na ni bi loolu jàllee kenn xamaatul ci moom dara ñàkk xam ci moom googu dara nag maanaam lu ci topp ci ginnaaw ba. sëriñ Cheikh Fatak Diop am na waxtaan doon def ak sëriñ Abdoulaye Diakhaté radiyallahu taala anhuma nee na altine ja ca yor taw na taw bu xaw a wisuusal nee na am na ko romb waaye ginnaaw ba ko rombee gis nañ tànku sëriñ bi mu jóge fam ne woon ñëw ci teen bi delluwaat léegi taw wisuusal yooyu ñu gis tànku sëñ bi kon ci lañ xamee ne kon altine jooju moom sëñ bi génn fam ne kon ñëw ci teen bi demaat sëñ Cheikh Fatou Sylla sëñ Cheikh Fatou Takk wax na loolu te moom saahidu xiyaan la da ko fekke kon ci altine boobu la sëñ bi wàccu bi liggéey daa mel ne nag Cheikh Mouhamadou Daga nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha même sëñ Cheikh Fatou Takk wax na ko moom itam ca talaata ja ginnaaw tàkkusaan wala ci ngoon la Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw waaw talaata la ñëw nee na nag ñëw gis sëñ bi xam nag li xew ne sëñ bi moom dellu na ci boromam mu ne istarjaha wa halala mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tudd yàlla taxaw nee na woolu sama turandoo ak Cheikh Mouhamadul Bachir nee na nag sëñ Cheikh Fatak Diop nee na mu woolu commandant nee na sëñ Balla Coro la yónni sëñ Balla Coro moo dem ci commandant ñëw ànd ak commandant ñu ne ko sëñ Cheikh Fatak Diop nettalee commandant ñëw ci sëñ bi nee na foofu nag la ko sëñ Mourou Moussa waxee ne ko dama ko bëgg a yóbbu ci këram ko ca Touba mu ne loolu mën naa nekk waaw sëñ Cheikh Fatak Diop la wax nee na ñëw na ba gis ko bi mu génnee avant muy delluwaat këram la ko sëñ Moussa ne ko ma ko bëgg a yóbbu këram ko ci Touba mu ne ko waaw mën naa nekk nee na sax la tax jàpp ne la tax mu sañ loolu te waxu ko kilifaam mooy gouverneur général mooy gis dal gi mu gis fii dal benn coow amu fi benn kii amu fi mu joxe loolu Cheikh Mouhamadou Daga neen nag sëñ Bassirou
naar bi Muhammad ibnu Abdurahmaan at-Tandaxi yu daa fekkoon mu nekk ci sëñ Basiru moom itam ñu woo ko mu ñëw nee nag ñu waaj nag pour waajal sëñ bi nag waajtaayam bu mujj booba Muhammad ibnu Abdurahmaan at-Tandaxi yu mii moom la ak Cheikh Mouhamad la ñëw Dagana kee moo ko doon fàng kii moo ko doon jàppale ci ndox nee na ñu fekk ko mu set wecc nga xam ne kon sang googu da ko dolli ak cat waaye fekkoon na mu set wecc wajadaahu nasifan fa saada fi tansifihi nee nañu sàngee ko juróomi mbubboo defal ko cuuraay lépp nag ci néeg boobu nga xam ne voilà la xewoon waaw lépp njaare na ci néeg bu mu wàcc liggéey ginnaaw loolu lañ waajal nag nuñ koy génnee sëñ Cheikh Fatak ñu wax na ne am na fa sëñ bi yettoon ab bunt ci fan yooyu bunt boobu lañ ko jaarale nga xam ne kon sëñ bi doon na waajal loolu ba yett la fa bunt nee na tamit oto bi ñu ko dugal ab dalaay la sëñ Balla Coro moo ko moom kon day mel ne jeneen wax joo déggaat wax jooju wérul ndax sëñ Cheikh Fatak Diop saaxidu yàlla da koo fekkee te moo ko wax ci kàddu mi ngi ci ba tey am na yenn version nangam ak nangam waaye moom oto sëñ Balla Coro la wax te moom da koo fekkee nee na ñu génn ko dugal ko ci oto bi da mel ne nijaayu sëñ Basiru Cheikh Ahmadou moom Cheikh Mahamadou Maam Alkooki fekke na ko ak sëñ Cheikh Diop ibnu Madoun Diop ak sëñ Makhtar Silla ibnu Makhtar Mariama ak Sahid ibnu Ma Abdul Mbakki yi nee nag sëñ Basiru ak ñooñu ma tuddoon nijaayam jooju ak ñi doon Ahmad Tandaxi yu ak sëñ Mahamadou Dagana ak Makhtar Silla ñoom ñoo ko yóbbu Touba nee na sëñ Moussa yónnee Abdoulahi Diop ibnu Ibrahima yónni ko ci Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ci Daaru Muxti mu ne yónni alkokki almaskoor ba tey Abdoulahi mu yónni ko sëñ Mbacke Boussa ci Gédé yónnee ci Cheikh Mahamadou Fadil ci Ndindi yónnee ci sëñ Abdourahmane Lo ci Daarul Alimul Xabir yónnee ci ak Cheikh Ahmad Dumbe ak sëriñ Mouhamad Lamine Gaye ak sëñ Baara Gaye ñoom ñëpp teew ca barab boobu ñu tàmbali nag di gas kër gi nee na ka ci njëkk a gas mooy Abdoulahi Diop almaskour ginnaaw go Mahmoud Jaxate ak Ibrahima Ndaw ñoom itam nee nañ ci murit yu njëkk lañ ñi nga xam ne ànd nañoo ak sëñ bi lu njëkk sëñ bi dem ci géej gi te xam nga ne ñii daanaka ñu bëri xamuñu leen ci murit yi sëñ Mahmoud Jaxate ak sëñ Ibrahima Ndaw nee na sëñ Mbàkke Buso moo ko jullee moo wàcc tamit ci kër gu mujj gi Cheikh Mouhamad Lamine Gaye ak Ahmad Ndumbe ñoo ko jox ak ñaari ñi doon sang nee na ginnaaw gu am na ku leen ñeenteel mooy Mouhamad ibnu Abdurahmaan at-Tandaxi yu nee na nag bi ñuy demee bay noppi ci denc gi rek la fajar gi xar Mouhamad Abdurahmaan at-Tandaxi yu noddu sëñ Mbàkke Buso julli nee na nag ñu soog a dem àggale tasnim ba kon day mel ne avant ñuy pare denc gi fajar dafa jot ñu bàyyi fa dem julli Mouhamad Abdurahmaan noddu sëñ Mbàkke Buso jiite julli ñu soog a ñëwaat nag àggale kon loolu day wane ahamiya bi ñu joxoon ñoom itam julli nga xam day mel ne njàngaleem suñu taamu ñoom dégg nañ ko ndax wax jooju na mu réyee jëf jooju ak maam xew-xew boobu na mu réyee waaye teewul lii ñu def ko te booba ñi nga toll ci waajal sëñ bi wàccaayam bu mujj nii la ko waxee fama farax naa min def nii xatan taral fajaru fa attana Mouhamadu Abdurahmaan at-Tandaxi fa salla bina Seyxu Mbàkke Buso suma rajaxnaa li tasnimihi mu ne waddariihu taxta sajarati allati intaxabaha awwala mantirin li binaa il xasri mooy fii sëñ bi nekk tey foofa la
lañ ko def kon lii daal la as Cheikh Mouhamadou Dagana indi ci mujjug sëñ bi fii ci njaareem ak jële ko fii indi ko Touba bis bu rëy la nag bis bu màgg la bis boo xam ne taarix ko fàtte kon day mel ne fukki fan ak juróom-ñett bi ñu jëm nii mooy doon wàcc bu liggéey gi ci lay am téeméeri at indi gi Touba nag di xisroona muharram ci màggalug Daaru Xudoos gi ci guddi googu lay mat téeméeri at bi dapt kon xew-xew bu am solo nga ni bu jurit bu ne war a bàyyee xel bis boobu xam ne kenn ku ne am nga ci cër sëñ Tuubaa daana wax ne bu leen ragal dee ragal leen li leen dee di fekk daane wax ne suuf mooy seen néegu ndey kenn ku ne sa néeg ndey lang fa ragal yaa ko def waaye du sa ndey minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa sëñ Tuubaa nee na lépp waat naa ci yàlla ne lépp lu dul ak njub du jëriñ nit ki fa muy duggee bàmmeelam jub rek moo ko fay jëriñ te jub kat ñaari baat la yu gàtt jiim baa jub mooy lan jàpp lu baax baa gi mooy bàyyi lu bon foo jàppee lu baax bàyyi lu bon kenn gënatu laa jub sëñ Tuubaa nee na bu ngeen di toog na ngeen toog ak ku jub wax na ko bu ngeen toogal ku jub koo xam ne leen wa mat jëma leen ci njubug yàlla gi wala si moom man laa yasaalu abida li rabbihi ilaa hudahu xaayida ku jub nag boo toogee ak moom dana la jëlee ci juróom génne la ci juróom yóbbu la ci juróom na mu ko waxee ca tawru si xaara yow ñu ci jaar ñëpp xam nañ ko kon sëñ Garas daal loolu mooy kaddu yi ñu joxaat la kaddu yi. Basiiru ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indiloon nañu ko ci weeru tamxarit bi di tombeek ci atum 1446 di tombeek téeméeri at yi nga xam ne ci la sëñ bi bàyyi ko woon fii ci njaareem nga xam ne am na fukki at ak juróom jëmoon dëkkam bu sell bi nga xam ne moom mooy Touba. jërëjëf sëñ Basiiru waxtaan wi am na solo lool bari na jàngat yoo xam ne it defal nañu ko ci ak ay dénkaane yoo xam ne buñ ko toppee mën nañoo jariñ kon ñu ngi sant bu baax ci dénkaane boobu te yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp ñi ngi fàttali mbokk yi balaa may tëj foofu dama jox la nga kàddu yu mujj yi. di mujj li xanaa mooy sant rek ak gërëm ak di ñaan yàlla bis bi ñu jug dëgmal ñu àgg ci ak jàmm te rafet nuñ ci àggee te yàlla saxal ñu ci ndigalu Sëñ Tuubaa yi mu digle woon daal muy mujjantalu li mu digle loolee lu ñor sëñ bi moom la yàlla saxal ci ndigal yooyu ñu di ko jëfee te sunu dara bañ a génn Sëñ Tuubaa ci biir ak ci biti yàlla tawfeexal ñu may nu noy guñ noyu ak morom ja ñu gën caa dolli ko ak cofeel ci Sëñ Tuubaa gën caa dolli ko ak bëgg ci Sëñ Tuubaa gën caa dolli ak xam ci Sëñ Tuubaa kenn du ko xam ba jeexal waaye nag xam nga danañ ci rawante bëgg ga danañ ci rawante topp ga danañ ci rawante kon yàlla ñu ko yàlla defal wa ma dalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon yal nañu yàlla yóbbu ca bis ba ak jàmm ci bis boobu nga xam ne moom la demee woon Touba te ñaanoon yàlla suñu borom def dem googu bu nekk mbégte ak wuñ ñu ñàqari mën naa ne ci ñëpp it wala jaxaril mawta raxatin wa mafraxatan min kulli sadin wa kadbin daaxiyallaaw loolu nga xam ne waxoon na Cheikh Modou Moustapha ne ko bu lii amee nag ma yóbbu Touba te bu xat damm Cheikh Modou Moustapha di fàttaliku loola di ci sant yàlla ndax yàlla suñu borom jàppandil du mu ko jàppandil mu yóbbu ko Touba def ndigalu sëñ bi comme na mu ko bëggee woon loolu rek doy na sëkk ndam loolu rek doy na sëkk fàttaliku ndax jëfe ndigalu sëñ Touba ba am ca ndam loolu tawfeex la kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp ci As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM ci 102.9 ñoo ngi leen jox dig daje ci yeneen waxtaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xayral jazaa kama taqabbala wa waadana jazaa. demam nga umpuna mindeef te um na bopp kuy mindeef kudul malaaka ya ko wuuf ak yàlla ak
As-Samadiyya TV disponible na fu ngeen mënti nekk si biir Sénégal sur toute l'étendue du territoire disponible si région de Dakar si mboolem département ak gox-goxaan yépp As-Samadiyya TV à l'intérieur du Sénégal di ko tàmbalee Thiès Diourbel Fatick Kaffrine Kaolack Kédougou Kolda Louga Matam Saint-Louis Sédhiou Tamba ba Ziguinchor As-Samadiyya TV disponible ci sous-région bi Gambie Guinée-Conakry Guinée-Bissau Côte d'Ivoire Cap-Vert Mali Burkina Faso As-Samadiyya TV ci àdduna wërngal këpp yéen ñi nekk Europe ma ngeen ko am ci Habali TV ASTV Roku IPTV Baobab Seetaan Média ba ci application As-Samadiyya TV bii nga mën a am ci App Store wala Play Store As-Samadiyya TV mooy kër gi leen di woon dëgg ak njëriñ. mbokk yi safoo As-Samadiyya ci réew mi ak bitim réew fu ngeen mën a nekk moo xam As-Samadiyya TV ak bépp réseau plateforme As-Samadiyya As-Samadiyya Media Group andi nañ leen lu bees tàq mooy li ngeen doon